Bagus kan dia beda de lawan petak. Petak lawan nu nu japo ko wan petak. Ni petak beda ko wan yabi. Amur gay. Man mal sa bi ni man malay laj. Wow. Nyaata petak la wan. Ak nyaata nen la wan. Wan. Japp wan wan ben petak yabi na fe sank ben fan ko jappé han. Wow. Leg bi ñewé ba tollu fi. Ha. Muni day wacc day yabot benen bi. Leg dama bëgg Sénégal gep xol li xamni li doy touriser fan demen duko fa jappi dañ fa fekk fofu mu won ñaara pitax ñaar yabi na fa benn mu dess benen ni ci bir bi jël ko ba gis nga ko ni li nga di gis ni pitax la pitax la won te da koy yabi lu ni fankay kën duko jeex lepp lay gëkk lepp gëkk lolu neex na lepp da koy gëkk day xol amul touriser yoy non nen yek lepp lay yabi xolal benn ya nga gis waaw mu ngi filmé xolal jëlal fi bu baax ma nga lay jël bu baax ya nga gis lim won non ya nga gis ñaar gis ngeen pitax kon jeex kon danaka ñett pitax bi dom pitax wala waaw yabbi won na fe benn mak yabbat na fi benn mak mu ngi ni leer na nañ han ñu ni fank kenn duko jeex ñu ni fank kenn duko jeex ñu ndaro xam jaan ndax suñu tuba ñaanal suñu mam Njoku Njay mo raf fu ko fekk dañ koy téé dekk bu ñu ko jappé moy dekk bu nan ciow fa lañ jappé jaan ci ci benn playa mu rek fa ay ginax lek pitax yi lepp gis nga len ni mu leer nañ duma ñëwé laal leen da am won mais li won da ko yabbat legi dañ xol bu ñu ko jappé mu yabbi ko gis ngeen leer na nañ yabbat nako fofu